Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss njaago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs lañu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 euros donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6000 francs amateur 15000 francs loge 25000 francs annexe loge 75000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh nee naa la yaa ngi fii nga xamante ni mooy Rio biir Tëngéej kii ma toogal ko xool xam ne champion la macha allah muy ki nga xamante ni mooy doomu Dango gis nañ ko dernièrement bi muy génn arène nationale tey mu ñëwaat dugg ci journée bi nga xamante ni mooy le 16 tey normalement dañoo waroon wax grand combat doomu Dango mais ñu dugal ko ci journée bu am solo ay champion di ci bëre ay ndaanaan di ci bëri nee naa la le 16 lamb dina dekkiwaat parce que ku gis ñi nga xamante ni lañ boolee le 16 bi macha allah nga xam ne lamb day ñëwaat mais dañ ko boolee xale bi nga xamante ni mooy Caatu Yoff gis nañ Caatu Yoff claf bi passé liñ fa def gis nañ Caatu Yoff ak dernier combat wa macha allah nan la ko waajee ak nan la war a ñëwaatee mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw auzu billah bismillah inna waliyallah ginnaaw bu ñu santee suñu borom julli sangu-sang yi di sant suñuy waajur bu baax a baax di ñaanal ñi nga xam ne suñuy waajur yi fi jóge yëpp suñu borom yëral leen taxaar leen àjjana di ñaanal suñu waajur yi fi des yëpp gudd fan ànd ak wér ba fekk suñu njëriña ñu ngi nuyu waa Tëngéej yëpp aussi tey moom comme ni ñu koy waxee rek mën nañu wax ne def nañ émission bu ne mais émission bi moom dafa gën a nekk émission ci émission yi parce que fi ñu fekk la ak ñi ñu fekk aussi mooy ñoo xam ne tey jii ñoo ñu tette ñenn nañu suñuy rakk lañ ñenn nañu suñuy mag lañ ñoo defandoo lépp donc émission bi dafa naturel waaw mais bisimilah. yëg-yëg bi lan la kon. waaw dañuy am contentement lool parce que heure bi waroon nañu fekk sax ñuy dallu mais ki ñu oo moom ñun ñëpp suñu kilifa la parce que comme ni ñu koy waxee rek bu ñu ñemee tey ba toll fi ñu toll moom la laay wax parce que ay tout tànk lañu woon di ko fréquenté di def lépp xam nga mu am fu mu ñu teg suñu baaxee moom la suñu bonee moom la donc dañ koy sant bu baax a baax di ko ñaanal aussi maakaanam bi nga xam ne fii lañ toll nii di def émission bi mu dem ba am ci yu bëree bëri di ñaanal aussi ànd bi xam nga comme ni ñu koy waxee rek ku si nekk lépp looy yëngu rek suñu borom defal la ko parce que aussi ndaw yàggul donc daal ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yéene bi nga xam ne moom la am ci man moom la am ci doomu aadama yëpp suñu borom defal ko di ñaanal comme ni ñu koy waxee aussi ki nga xam ne aussi moo tax émission bi am muy Petit Baye Fall ci combat bi mu jëm moo oli gëns suñu borom defal ko si ndam lu kawe njortam maanaam ndam loo xam ne sax moom daf koy yéem di ñaanal aussi maanaam Abdou Gueye aussi mi nga xam ne suñu rakk la aussi yaayam di nekk ku baax moom mu nekk aussi nitu kese di ko ñaanal combat te incha allah lépp lu ñu mën a wax rek pour mu am combat wala ñu def ko rek dinañ ko def incha allah. Aïcha mi ngi noonu bu ñu ko tëggul Rio Events dañ koy tëgg sax loolu moom waxtaan nañ ci te incha allah moom dina am combat di ñaanal mbaru Tëngéej ci am combat suñu borom defal leen ndam di ñaanal ñi amul combat yëpp aussi suñu borom may leen combat. nga jóge ci xeexkat muy ki nga xamante ni mooy Gris 2 macha allah doomu Dango ñëw jëlaat ki nga xam ne mooy Caatu Yoff daa ko xeex Gris 2. waaw mais ñun xam nga moom licence moom ñaara ci am. lutte simple ak lutte frappe. ñun lutte avec frappe lañ opté dagg donc buñ la bëree dóor rek kon jeexal na wax ci loo deful rek ñu def la ko. pare nga. waaw non loolu yàpp suñuy mbokk la sax. ñëw ba fii naan pare nga moom loolu moom yàpp suñuy mbokk la ko wax dëgg yàlla. waaw mais làmb la moom ñu wax rek moom lu mu mën na ko def man lu ma mën naa ko def. mais lan lañ mën a xaar ci doomu Dango. ñun mosuñu bëree lu soof. déedéet. waaw donc nag bu ñu ñëwee bii day gën a metti rek. te dafa am fu ñu jóge aussi Baye Fall yi yëpp am fu ñu war a teg te fi ñu taxaw dafa xaw a yàgg te dañu war a puus suñuy rakk ñëw taxaw foofu moo tax nag war ñu fa sax taxawaat di taxaw dañuy puus rek suñuy rakk ñëw taxaw suñu place
fi làmb Tëngéej toll fi champion yi nga xamante ni ñoo ëmb Tëngéej ay doomu daangu ay ama neex yéen yi nga xamante ni yéen a ngi ci kaw li ma wax sànq heure bi waroon na fekk ñuy góoree ay combat royal wala ñu bokk ci loo boobu noonu tey fi nga xam ne fi la seen làmb toll. waaw mais loolu xam nga da benn sens sant yàlla rek mais comme li nga koy wax nii rek koo gis ku ñemee ku nekk rek dañ ko dee. tey jii comme ñun amuñu lu dul Tëngéej. bu ñu daanoo Tëngéej yëppay daanu bu ñu daanee aussi Tëngéej yëppay daanu. donc comme ni ma koy wax rek nañu nekk benn say rek ñun Tëngéej bu ñu nekkee benn say ñun ñëpp ñu yëkkatindoo dóorandoo amul dara loo xam ne daf ñuy jafe. loolu léegi daa mel ni mi ngi ñëw parce que dernière sortie ama neex bi Tëngéej bi yëpp benn la nekk. non est-ce que gisoo leen ni làmb gox. non noonu la mas a demee sax mais xëy na gars yi comme ni ñu koy waxee man su may bëree même bu Petit Baye Fall demul wala maanaam yéene bi dafay àgg. mais tey jii dañu nekk ay nante parce que bu njëkk dañu waxoon dañu nekkoon ay seer dañu diviser woon. ku nekk toog sa coin. mais tey jii ñun dañu war a boole la ñu am yëpp. képp kuy dem man gëwma sax ay tête de file ama ne loolu laa koy wax. gëwma loolu man li ma gëm mooy bépp mbër boo xam ne. yaay bëri ji si jour bi. yow yaay yor drapeau Tëngéej yaay tête de file Tëngéej. man loolu laa gëm su may bëree le 16 man maay tête de file bi. Petit Baye Fall buy bëree le 23. moom mooy nekk drapeau Tëngéej. Abdou Gueye aussi man loolu laa gëm. te incha allah ñun ñëpp incha allah li ñu bëgg mooy comme ni ñu koy waxee rek ñun suñu doole xam nga lan mooy suñu objectif mooy ñun Tëngéej ñu yóbbu làmb fu mu masul àgg ñun loolay suñu objectif que mu nekk man boobu mi ngi si Tëngéej non loolu yàgg na mu nekk man mu nekk Petit Baye Fall mu nekk Abdou Gueye ku mu ko si nekk rek ñun am nañu yéene boobu si ñoom mais l'essentiel Tëngéej nañu fexe ñun ñëpp ñu yóbbu ko foo xam ne tey jii si làmb maanaam ñun ñëpp dañuy fier nekk ay doomu Tëngéej. ñu gis sa dernière sortie bi macha allah xale yi liñ la wuy say biir arène nationale mobilisation. waaw mais ñun noonu la ñun xam nga gars yi dañuy wax ay fan club baax yooyu ñun gëmuñu yooyu. ñu toogee nii ñun ay frère lañ ñun ci làmb lañ nekk di ci yëngu. keneen ak keneen ku si nekk am na looy yëngu te lu si waaye di yëngu rek soo si ootee rek mbooloo mi yëpp dañ lay fekk se ñun loolu lañ gëm nekkul ay fan club affaire jigéen yooyu fan nit déedéet ñun doxee ñu noonu ñun ni ñu doxee mooy. xam ne rek moo la demee man li may wax ni yàlla moom moo doy seede man yàlla moom moo doy seede kii xoolal kii du sama mbër man kii mooy sama mbër man doomu daangu du sama mbër Petit mooy sama mbër kii sama rakk la kii mooy sama mbër est-ce que dégg nga fi may waxee ni moo tax xool bu demee damay wax sama rakk naka ñëwal kii mooy sama mbër man loolu laay wax kii du sama mbër de sama rakk la sama deret sama lépp mais kii mooy sama mbër amu si droit ah mais Tëngéej ne bu jógee man ma teg bu doon bakken bu Tëngéej am ndam waaw bu ko waxee noonu la demee moom suñu comme ni mu ko waxee rek noonu la demee moom suñu mag la suñu kilifa la noonu la ko waxee comme li ma wax rek man li ma gëm mooy li ma lay wax nii képp kuy bëre si bés bi yaay tête de file bi le 23 ñun ñëpp Tëngéej yëpp dañuy boole la ñu am suñuy dërëm ak suñu fikki dërëm dafa am lu mbëru Tëngéej di wax te barki Seydina Mohamed man gëw ma loolu man xam nga la laa gëm man fikki dërëmu Petit laa gëm 100 francs bi fukk ak juróom diw ñun loolu la ñu am moo ñu gënal barki Seydina Mohamed ay milliards yu keneen am ñun am nañ jàppale de parce que tey jii ñun suñuy rak ak suñuy mag fikki dërëm yi ak fukk ak juróom yi ñu dajale ñu ko jox buñ ko xeeb xëy na nag comme niñ koy waxee rek jaaxaan moom asamaan maanaam dabul suuf boo téemee xool asamaan da ngay xool ba sa bëteem rek mais du foofu la asamaan seem mais ñoom ñu ngi leen di sant bu baax maanaam ci lépp parce que ñun dañu am lu gaa yi amul te gaa yi xamuñu ko mooy Petit lu ma war a wax dama koy wax mu neex mu naqari maanaam ñun dañu ànd si dëgg big lu ma war a wax mu neex mu naqari dañ koy wax maanaam ànduñu ci parce que ñun am nañ tur dañuy bàyyi si lu ñu neex déedéet des fois dañuy jëflante ba nga naan saari ni mu demee nii donc te loolu mooy dëgg ñun bu ñu juumee dañoo xam ne ñoo juum ñoom bu ñu juumee ñu xam ne ñu juum te loolu mooy dëgg fii looloo fi am wax naa la nekkul ay fant déedéet ñun jobee ñu noonu ay mag ay rakk ay deret ñun loolu moo ñu boole mais comme niñ koy waxee rek la ñu fi indi tey jii la ñu fi indi noonu la demee ñun la ñu fi indi tey muy Petit Baye Fall mi nga xam ne tey jii moo xewle yàlla xam na ne amul journaliste mu awul mais dañu aju loolu mais comme niñ koy waxee rek lu mëntoon ñàkk faa mu am Petit ñu ngi koy ñaanal si bés bi mu jëm mu nekk làmb boo xam ne comme ni mu koy waxee rek waxuñu sax ay làmb ji mu daan de dañ koy ñaanal mu nekk làmb boo xam ne da ciy bëri doxee tàkkasi ba fa loolu lañ koy ñaanal di ñaanal mbëru Tëngéej yëpp suñu borom defal leen ndam. balaa ngay tàggatoo victoire bi nga xamante ni ama neex perte na ko.
waaw mais ñun ñoo daan loolu moom ay détails la quoi làmb moom recours bi génn na. waaw non ñun comme li ma lay wax rek ama neex moo demoon bëri ji suñu borom defal na ko ndam loolu la yàlla dogal te lu yàlla dogal nag képp ku si man leneen rek def ko. CNG nee nañ daanu na. waaw mais ñun ñoo daan arbitre nee nañ ñoo daan donc nag yooyu moom ñun duñ ci focus quoi lu romb la romb na ama neex moo ngi ci leneen ñun ñoo ngi ci leneen. Aïcha tàggatu. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp comme ni nga waxee rek di ñaanal petit. ci combat bi mu jëm nii parce que lu mu soxla la. parce que fi làmba ji toll dafa xat-xat boo xam ne boo daanoo rek da ngay am ay jafe-jafe yu metti donc ñu ngi koy ñaanal ndam. lu kawe njortam. barki Seydina Mohamed ñu ngi ko koy ñaanal waxuma la sax jëlle bi rek. dañ koy ñaanal ndam loo xam ne dafay ubbi buntu wërsëgam yëpp. li mu bëgg ci làmb yëpp suñu borom defal ko parce que aussi mérite non loolu ci làmb parce que ñu ngay dégg booy yëpp ñi ñoo leen ëpp ay ndam ñun ñi nekk seen kanam ñi ñoo ñu gën a rafet palmarès. ñooñu lu ci bari ci làmb mais wërsëg moo yemul mais comme ni ma koy waxee rek. ñu ngi koy ñaanal làmb ji nekk buntu àddunam buy ubbi mu am ci beneen départ. boo xam ne tey jii sax maanaam moom sax du ko fooge. waaw comme ni ma koy waxee rek di ko ñaanal aussi di o parce que gars yi aussi comme ni ma waxee rek di o autorités yi di o autorités yi encore une fois ñii lañ leen di fay ñun la ñuy fay amaana mën nañ ci fay sëriñ mais ñii lañ leen di fay mënuñu ci lekk mënuñu ci naan yaa ngi comprendre donc ñu ngi o autorité Tëngéej yëpp parce que tey ji ñoom ñooy suñu sax ñun bu ñu demee Tëngéej bu ñu laajee seen maire des fois da nga koy rusa wax sax mais comme ni nga koy waxee rek ñu ngi oo monsieur le maire Omar Cissé si bésu Petit Baye Fall bi bu ñëw jàpp si ñun wax naa ko comme ni waxee du xaalis bi non loolu lañ soxla ñun soxla ñu leneen dañ leen di oo monsieur Omar Cissé ñu ngi koy oo encore une fois dañ lay lancer appel solennel nga ñëw jàpp si bésu Petit Baye Fall bi nga xam ne lay fëri le 23 ñu ngi la si oo bu baax a baax di si oo aussi Assane Kassé maire Rufisque Nord Lamine Diop yàgg na si teew mais comme ni nga waxee rek dompet sax si sot la bokk te ñun ñëpp si guerre lañ jëm donc nag nit ki buy dem ci guerre loo ko mën a sotalee rek sotalee ko te xam ne bu ñu amee ndam Tëngéej la ñuy ñibbisee bu ñu amee safaan tamit Tëngéej la ñuy ñibbisee di ñaan suñu borom nag maanaam ànd bi comme ni nga waxee rek yàgg sax lool te dëgër te benn seytaane bañ ci mën dara mais vraiment am nañ contentement lool di leen sant waa la bawal la Xalaat TV Jëndër Production Pokola TV Jëndër Production promoteur u Lebu yi la donc nag na ñëw ci Lebu yi tëgg mbëru Lebu yi ñun loolu lañ koy lancé di ko comme ni ñu koy waxee rek Abdou Gueye aussi ci la bokk nañu ñëw aussi nañu ñëw jox ko insha allah non Abdou Gueye bu ñu ko joxul ñun dañ koy jox Rio Events da koy jox loolu force la loolu xëccoo la waaw mais daal dégg nañ ñëpp daal kontaane nañ la si disponibilité yëpp mais waa ji daa ñi ci waa ji ñoo doon bëri doomam dafa metti mu daw génn waa ji déedéet kay ñu ngi leen ziar auzubillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim ñu ngi ziar waa Sénégal yëpp di ñuy ñëpp di ñuy góor yàlla yëpp di ñuy suñu mbër yi fi teew nii ak suñu xarit yi fi teew comme ni di ñuy dabaax ni sama ami d'enfance Abdou Aziz ku baax waaw man ak moom yàgg nañ depuis temps booy ñoo demandoo géej defandoo lépp mu doon ko baax jukkoom jooju doomu dàng dafa mën a séddale mais que mënuñu séddale si ñoom ñoo defandoo lépp maa ngi moom mosuñu wax sax wax bu naqare wala ñu fóodoo campagne lañ fu ne ñu ngi sonné si booy bi lépp suñu kanam la bi ñu daan nekk kër doo di fa dem di ànd ak doo moom mu ngi fay jàng école yaayam nekk fa mu doon booy bi yaru bu baax joxoon ñu cër te daan ànd ak ñun ñu ne ko booy wàññeekul dafa am si lu ñu ne day wàññeeku di màgg ànd ak si Aziz di ko tete si làmba ji boo léegi ni suñu borom toll comme moom bu sante Aziz dafa delloo njukkal te yéenam si Aziz moom ëpp na loolu yàlla nañ suñu borom defal ñu gudd fan ak wér li ko ñaanal nag lamb ji mu ñëw yàlla na ko suñu borom may ndam moom taxawaay bi ñu taxawaay suñu rakk ñi nii dafa rafet te ñii lañ am peut-être Abdou Gueye lañ am képp ku leen téye la ñu téye la foo toll si ñoom la ñu toll nañu si la fu ko raw parce que borom tubaab njaar di ko ñaanal ne peut-être le 23 bi xam na trop de mais yàlla na suñu borom def la ndam lu seddu gi xam na ne Tëngéej bu doonte ne Tëngéej ne lamb dafa nekkatul ay koñ ak koñ lamb dëkk la te mbaru Tëngéej bii génne nga xam ne waa Tëngéej jug nañ waaw bu njëkk da ngeen ay koñ bi léegi amatul dañoo bàyyi loolu fu mbaru Tëngéej jógee Rio Seul ñu xam la ak ñu ñàkk la xam dañuy bëri dañuy ànd ak yow ñu xam la ak ñu ñàkk la xam loolu xam la ak mbër mi nii loolu intéressé xam la ñu intéressé Rio bi ngay yëkkati moo ñu intéressé dañ lay gunge nga daan ak xoolal nga daan ñu ñibbi après nga dem ñu dem xamuñu la xamuñu garaawul mais Rio gi moo ñuy yëkkati quoi direct Tëngéej waaw Tëngéej te ñu Tëngéej waaw dañu ragal defet amul fu ñuy dem si àdduna nit duñu noot parce que Baye Karim Mbacké amul kuy dugg Tëngéej di génn Tëngéej ñu lay noot ñu lay Tëngéej dañ la noot muy
Dakar ak Ndar ak fu ne te bu ñu yóbboo suñu mbër dañoo xam ne waa Tëngéej dugg nañ muy doomu dangu di Petit Baye Fall di keneen ak keneen su ñu duggee kenn duñu téye dañuy bëre dañuy daan te xam nga dañuy supporter suñu mbër waaw bu ñu indee jàmm leen ñoom ñu indee ñoom si jàmm mais leneen loolu jàmm lañ ko fi fekk parce que Tëngéej am na lépp yaa tout di ñaanal mbër yëpp si jàmm ak salaama kontaan nañ macha allah